bomba man simiya sen wagwan right hand do big up dan sal ngani ma 10000 mat la from l'akhirah rang muy Ramdan Bantaya kii nag mbër la kii may mbëru Dalifort bant yi la nekk mbëru Baye Fall yaa ngi nii et puis di ko ñaanal yàlla xale ma ñëw wet Ramdan maa ngi lay nuyu yëla micro bi. ñu ngi lay ziar bu baax sa tur naka la ba pare. man sama tur dëggantaan. waaw Mamour la. mais Ramdan lañ may woowee Mamour. waaw mais naka combat yaa ngi si mbër yaa ngi si affaire yi. waaw maa ngi si kawam bu baax mais gars yi ñu ngi lay jàppale. waaw non majeure partie bi sama gars yi sama waa Aliya bi sama waa bant yooyu ñëpp a ngi taxaw. waaw gis naa nag góor yàlla yu wër la. am nga talent am nga lépp quoi. booy ngay gis nii ñoom ñëpp ñooy dem samay làmb dañ ciy sonn. waaw mais maire Dalifort tamit il faut mu jàppale. waaw maire Dalifort surtout autorités yi dëkk Dalifort. autorités yi dëkk Dalifort yëpp laay woo ñu ñëw jàppale seen i doom. ndeysaan ñun ay doomu Dalifort lañ te bu ñuy bëri ji drapeau Dalifort moo ñuy la ñuy yóbbu. dëgg la yaa ngi dégg ñoom dañoo war a génn nag ñëw soutenir ñu dooleel ñu. man woo ma suñu maire donc autorité Dalifort yëpp laay woo. waaw su ñu amee combat ñu ñëw jàppale tey la ngay wax tey waa ëllëg lamb yow la moo la manqué. waaw ba tax na gars yi mënuñu la dégg mais comme ni ñu dégg mbëri ndax am nga talent. te mën nga bëre. dëggantaan te gars yi bëgg nañ la. waaw léegi yow la ngay wax tey ñi nga xam te ne mooy ñi nekk si. waaw waaw waaw. waaw da rang. waaw kooku mooy maam. waaw mais xoolal. waaw mais war na nekk mbër tamit de. waaw mooy encadré moo ñu encadré mooy bàyyi mais looy conseillé waaw mais looy conseillé sa waay sunu mbër bi. sunu mbër bi xoolal topp si ginnaawam rek. sant ko entraînement yi. tëdd waaw respecté ay magam ay raxam. mais su koñ bi loolu la ñu koy sant lu des moom suñu borom moo koy maye. bu dee fit mu ngi si moom. bu dee ñemee entraînement ngi si moom te lu ñu koy ñaan ñemee entraînement yi kase lu si des moom loo koy xam naa ko kii ma koy conseillé. waaw jàpp fu mu tee rek fu mu tee nii mu tee ko rek. Baye Fall looy conseillé sa mbër. ndax kii gis naa ne yéen a ko yor. yéen a ko yor de kii bu amee yéen bu ñàkkee yéen la bu sonn yéen lu ngeen koy conseillé. ram muy ram. ram muy ram. ram muy ram daan bu Dalifort. ok waaw waaw moo lay siyaar baay góor yàlla lépp jàmm. tur bi naka la. maam Cheikh la. yow góor yàlla dëgg nga ne yow. lépp tawfeex Baye Fall day wóor de. waaw noonu la demee nag. kii xool kenn du ko jaawaleeg ñoom mayonnaise ak ñoom peeto. bilaay yow noonu la demee nag. waaw seen day kala la. fii mooy bu tàng bi waaye fii mooy bant ya. fii dam ko fii tere de jaay. waaw fii mooy bant ya ñëw nga bant ya nag ñu gën ko xamee ci cité. cité mairie Dalifort. cité gendarmerie cité marine. mooy cité bi axlu bi yëpp quoi. waaw ñun nag moom lu ñuy dugg si làmb sax bëriwul. waaw ndax ñun duñ sax ay supporter mbër. waaye kii jàppee ñu ko mbër. kii maam suñu direct lañ ko jàppee. dëgg la tey buñ koy supporter day mel ni maam ku ñu bokkoon tey bàyyi la ñuy supporter. waaw barke Serigne Touba te ñun moom kese lañu am nag amuñu benn mbër. dëgg la waaw donte ko Dalifort ñëpp suñuy mbër lañ nag waaw ñun benn mbër lañu am Dalifort. waaw muy Ramdan bii waaw. barke Serigne Touba Mbacke. te làmbam lépp lu mu laaj dañ koy def. waaw bu ñu waree am ndam lépp lu mu laaj dañ koy def. tey loo koy conseillé moom. da ko conseillé rek maam mu xam ne gox bi dañoo nekk si ginnaawam mu gën a góorgóorlu fépp fu muy dem nay bàyyi xel na waa koñ bi dañoo nekk si ginnaawam ak lépp lu muy mun di dugg bañ a dugg si lu ñu koy xeebee xam nga ndax mbër yi léegi gis nga seen maam doy na waar daal xam nga yooyu nag si maam boo si bu la si yàlla dimbalee nekkoo ci benn dimension boobu rek da nga ciy teel a xool noo ci génne te moom yàlla dimbale na ko si ni koy ñaanal daal maanaam yàlla lafal ko cat mu gën a fonk entraînement wam ñu loolu kese lañ koy sant entraînement képp na ko def bu ko defee lu mu bëgg si làmb mun na ko am ndax mun na bëre am na fit boo yi di bëre yëpp di balbalu yëpp barki Serigne Touba Mbacke yi damu leen fii waaw amaana tey la làmb neex nii sax ba xamal licence yomb waaye bu licence di jafe-jafe dëgg-dëgg jàmbaar gi wóor na Serigne Touba kenn ñëwul taxaw di bëre ak moom. mais est-ce que jamono bii nii de mu ngi am ay combat mu ngi bëri. mu ngi am ay combat mais combat yi mu ngi xaw a yéex nag. suñu sañoon bii nii am si ay 4 combats wala ba 5 combats sax. waaw ndax instant yi victoire lañ jógee. yow la nga manqué yow la nga gën a manqué exact yow loo gën a soxla. non ñun instant bi ñu luñ soxla mooy promoteurs yi gëstuñu. jox ñu combat yi normal combat yi baax ñu bëri génn wane suñu bopp. parce que instant yi nii di bëri ñoo xamante ne mooy loolu doo avancé quoi. tey dañoo bëgg ñu jox ñu si naataango yi mbëri booy balballu ci kaw noonu booy duñ dërëm. barki Serigne Touba Mbacke booy duñ dërëm booy ku ma si jàpp defaral la. dafa leer. booy ñun ba ñuy mbabat booy dañuy ruux. ñun dañoo mbabat boo oos. ñëw si làmb ji war a wut dara. gars yi dañoo war a ñëw jël ñu bëreeg ñoom. dafa leer waaw mais booy boo fi tudd turam mu dem toog ko ñam naan waaw. bilaay ko gars yi jëlee defaral leen.
ba léegi xam nga rek gars yi lu dul ay yoon quoi te lamb amatul loolu lamb dafa yàqu léegi dëgg la waaw mais xale yi lu ngeen conseillé sunu mbër bi ram daan sël daan sël bi rang muy ram rang muy ram daan waaw mais ñaanu leen ko nag et puis di ñaan monsieur le maire Dalifort ñu ngi leen nuyu à passage di bëggee waa Dalifort yëpp quoi di bëggee Koulikum di bëggee képp ku nekk tamit Sénégal Dakar du nuyu maire bi et puis monsieur le maire dénk naa Ramdan nga jàppale ko ndax booy bëgg nañ ko yaa ngi ñi ñëpp a Ramdan moo leen findi ñi ñëpp wa tey suuf bu amee combat bu amee ndam ndamu Dalifort la ku ne sa quartier nga am ni ku nekk fi nga dëkk keneen ku yor sa mbër na ko ndayu téye maa ko wax wallaay keneen ku yor sa mbër na ko téye ki mooy kan ki la lay topp rang muy siré bu Ramdan rang muy siré bu Ramdan rang muy siré bo loo koy arrêté waaw mais loo koy conseillé loo koy conseillé mooy nga gën a taxaw rek dëgër ñoo ngi si ginnaaw barki maam Cheikh Ibra bu ragal dara Ramdan gaay sa gannaaw de na nga fexe nag ba na nga xool na nga entraîné yow moo waral sa bopp de moom moo sam bopp moo moo sa bopp de waaw anam jox ma ko andi ma paa boobu jàppal ma paa bi xëccal ma paa bi xëcc ko xëccal mu ñëw paa foog nga wax si Ramdan sunu mbër la waxal paa conseil ko kii maa mooma dëkk ki xam na waaw looy wax monsieur le maire mu jàppale sawaay yéene bi nekk si man ki xam na ko yéene ma ko yéene ko moom xam na ko moom parce que jox na ma cër bi jox naa ko cër bi lépp lu mu jublu yàlla ko yàlla di may ay ndam te defal ko wér bu baax mais tur naka la mooy papa Baye Fall mais papa yaa jantal alam tara kay jantal père li ma koy conseillé mooy jantal pero ñëw na jantal pero man li ma koy conseillé mooy lenn laa koy conseillé na moytu bàcculu bi maye deret bi waaw lapin yi moytu waaw non xam naa ne bàcculuwul conseil la wax nga dëgg conseil la te temps yi am na lu xew si mbër yi noonu la demee man xam naa ne bàcculuwul mbër bu ñu sumoon temps yi passé noonu la demee génn ay coulson le motif ay cucu sinap wuy ma cucu sinap moytu lapin yi li ma koy wax lenn la moytu man noonu la demee nag yow dégg na yow xel loolu waaw yow dégg na duñ mën a jeex waaw yow dégg naa la kii waaye laa dénk kii li mu def bu laajee raag-raagal kii xoolal ñoo ko téye kii suñu loxo lañ ko def xoolal lu mu laaj def ko waaw dibiteri bi moom su ma mooy loolu rek ana mbër yi xanaa da ngeen ñu yor mais wuy ma ñeme leen ko mbër yi sup su moytoo dibiteri bi rek nice mbër nga soxla sam lu jox la ko koo soxla waaw booy koo si tudd turam day nekk foofu di balballu tem koñam waa mais booy ku si ñëw ma defaral la ay ñoom Laurent ku ngeen soxla ku si ñëw ma defaral la Laurent Ndiago waaw mais Laurent Ndiago am nga combat Laurent Ndiago su fekkee dëgg la si yow Laurent su fekkee dëgg la si yow ram ñeme ko lekkal avance su Dalifort nga xool dootoo fort rak muy biir Dalifort ñu sol lu fort teg ay parfum nekk par fort dans le par force andi ko fii Dalifort ndax ñoo la gën a fort rangit kese noonu lay demee nag waaw nañ ñëw ñu bëre Laurent kese sax nekku fi beneen booy bu bëggaat nañ ñëw mais Laurent Ndiago moom na ñëw moom mooy balbal si kii na ñëw ma defal ko ngir yàlla xool maa leen ko ñaan fi sabilillah wata jëlalee ma saa ngeen jox ko combat ak Laurent ak ñeneen jox leen ko mu bëre ndax xam lu gën a am solo mooy nit ku jéem dara moo neex a jàppale mais ku jéemul dara neexul jàppale ndax yàlla mooy soxla wa maa umiru illa li ya'budullah dana fi wàcce ngir ñu koy jaamu yàlla dafa bokk si lépp ata xubbul watani min al imaani set dafa bokk si gëm yàlla set dafa bokk si jaamu yàlla liggéey dafa bokk si jaamu yàlla rang muy xolol te Laurent lekkal avance am fekkee dëgg la si yow waaw Baye ñeme ko loolu kese la wat la ngay daanale waaw léegi bu ñu jugee foofu bu ñuy daanale dañuy gërëm gars yi sama gars yëpp dama leen di gërëm quoi di gërëm suñu waa écrit gars yi may àndal di entraîné ji mooy ñoom Kaaw ñoom Oligër Baye Fall waaw di bëggee Père Tombe ak ñoom Seyni waaw ak suñu président Père Modou di leen ziar bu wér a wér di bëggee tamit sama gars yi kul na waaw mais temps yi am nga combat ak waa diaspora bi tamit gars yi jàpp wala sama amagoo combat waaw ñu ngi may wax ay combat instant bi ñu ngi may wax ay combat waaw mais affaire yi adversaire yi des quoi mais gars yi xam dana ragal adversaire yi mooy loolu bàyyi naa dóore bi gauche bi arrêté naa ko non gauche nga yow gauche waaw gauche bi non gauche bi tee naa ko ay kurpañ day dóore day arrêté day soxor day sadik
Laurent fi sabilillah Laurent xaar du dëgg si yow lekk ko kaay jël ko rom wata Laurent kaay wata Laurent Ndiago ñun bul la jàppee gis nga bul la jàppee ba final la paawunal la di nga dégg ay rangit tangit wata fa ngay daanele waaw di ziar gaa yëpp di ziar tamit suñu waa atelier bi yëpp man soudeur laay Diop gaa yi nii yëpp maa leen di bëggee di leen ziar wér waaw di bëggee lu xew TV tamit di la bëggee yow mi di la ziar lu bëree bëri di ziar sa caméraman ak sama gaa yi nii kullu bu ma libéré damay juum quoi dina wax rang from la lay ñaanal yàlla nag yal na la yàlla may ndam amiin waay yal na la yàlla taxaw amiin amiin yal na la yàlla may ay combat amiin tu vois yàlla suturaal la amiin yàlla boolaa see xët xam nga li nga ne si àdduna mooy ñun li nañu xam maanaam Sénégal xool solidarité instant bi fii amul mag amul rak ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay boo laalee kenn laal nga ñëpp ñun lii nañu xam quoi parce que nous sommes def ndax fii nañu juddoo te fii nañu màgge te fii nañu suul fii nañu am ku dégg sa bamel ni ku nekk sa koñam ak fi nga dëkk gis naa ni la gars yi bëggee ni la gars yi toppee et puis di la ñaanal yàlla yal na la yàlla may ay combat yu bëre bëri yàlla may la ay ndam quoi amiin waay tàggatool gars yi waaw jaayef di bëggee tamit sama maire koñ yi su ma amee combat dañ ciy sonn lool waaw maire dañ ciy sonn ak paa yi di ñaan affaire yi ak booy tuut tànk yi di leen bëggee di leen wax ni waaw ñu waajalaat beneen daasaat beneen rek waaw borom jaase or bi moom mu ngi fi mais góos bi du bàyyi quoi do leen songu sawaay mais moom ngeen ragal si booy bi bàyyi booy mais mbër yi tax ñu nekk ay tapet yi booy ku ko jël rang bi lay bañ sa rang muy gaaw bi from laaxira bi from laaxira bi man gauche la rang kese waaw di bëggee gars yi ba waagwaan wolande man waagwaan waatagwaan man Simya Sène noonu la fa demee nag nii la fa demee sunu champion la sunu rakk la sunu frère la sunu copain la sunu lépp la jaajëf di ko bëggee di ko ñaan yàlla di wax xool waa CNG ngir yàlla fi sabilillah saa yi dugal leen nga si affaire yi parce que jeune la Dakar rek du Sénégal tu vois moom foo nu jàppale ko taxaw ko ndax boo yaa ngi jaar si gaal yi nit ñaa ngi dem fii nit ñaa ngi dee mais sénégalais ñu ngi fii ñi gëm dëgg-dëgg xool patriote yi ñoom xool luñ si góobe gar ko ñu ngi fii di ko ñaanal yàlla nag jàmm ak salaam jàmm xéwal wér a gudd fan quoi la ngay daanelee tàggatoo. waaw tàggatoo bi xanaa di gën a ñaaxaat gars yi rek. di leen wax ni aw ma seen fay ko waaw. waaw di remercier gars yëpp. waaw koñ gi ñëpp képp koo xamante ne mu ngi ma doon jàppale si combat bi. waaw maa lay si doon remercier bu baax a baax. di la ñaanal loo xam ne sa mbébét rek yàlla na ko yàlla defar quoi. amiin waaw di kontaan si ñoom ñëpp. waaw di leen wax ñu waajalaat bu baax a baax a baax. amiin di leen bëggee xam naa rek ñuy dagg émission bi xool ba benn yoon di ñaanal waa Sénégal yëpp et puis di ko ñaanal yàlla moom tamit quoi parce que tamit affaire lamb dafa métti mbër dafa laaj ay financement mbër dafa laaj teel a tëdd mbër dafa laaj contrôler mbër dafa laaj sóoraale te ba fay li ko wër moom xam naa ne nelawunu ndax fii ngaaka am fi amul ngaaka amul tapet moom nag doful te yebunu dina bëree ndayam par force te Laurent ñëwal fekkee dëgg la sew ran muy gaaw